بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi nuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen doon amal muy di indi xista yi yonente yi ci alquran di ko leeral mbokki jullit yi ngir ñu mën cee jàngate tey jii ñu agsi ci Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam Sayyiduna Isa nag mooy ki mujj ci yonente bani Israil yi alayhimu salaam su borom tudd na ko ci yonente yi mu nettali yonente bi ndax alquran dafa wax yonente bi ni ko yonente yëpp nettaliwuma la leen waaye ñenn nat ñi laala net li ñu ci net li ma la leen te dañuy wax ni yonente yëpp bu ñu àndee ak ñu yónni ak ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yonent muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll xakadun waaye ñi ci doon ay yonente yu ñu sol yónni leen ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett alquran nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Isa ibn Maryam alayhi salaam ci la bokk alquran nag da dul téere bi histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbalee ci bopp ba di nekk li mu àgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofu yemale ko foofu moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alxuraan dañ koy sukkandikoo li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo jële woon ca téere yu jëkk Ibnu Kasir nettali na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alxuraan nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum Sayyiduna Isa boo defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi insha allah bokk na ci li alxuraan indi leeral juddug Sayyiduna Isa mu juddoo ci ndey ci ludul baay loolu suñu borom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ni ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masiix Isa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu jublu la ñu doon ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ca la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kazalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind
iza xada amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatu kun fayakun la koy dogal waaye alxuraan tudd na it ne loolu lii kat kiimaan la mooy juddu ci ndey ci lu dul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk la ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci lu dul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ñoom wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme ndax kii dafa judd ci ndey ci lu dul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi loolu la alquran di wax ne inna masala Isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun misaalum Isa fa yàlla moog misaalum aadama rek ñoom ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral la ni Isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund la suñu borom wax ci alxuraan ni xaala inni abdullahi aataani al kitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem wa jaalani nabiyan def ma di yonent wa jaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk waaw feeni bis salaati wa zakati ma dumtu hayya mu dénk ma julli ak azaka li feeg maa ngi dund wa barram bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii walam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan def ma doon kuy bandi bu def lu ko neex doon ma it ku texee di wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya ñeenteelu li fes ci lu alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonent bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha naka noonu yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikkuk yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan wax ne wa iz qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad wala incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alxuraan leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko fi yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lenn ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zalmin min alladina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum suñu borom leeral na ci alquran ba tey ci yenn te aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wat tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani israil mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom kiimaan yim leen wan mu jóge ci yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc
wol ko mu daldi naaw ci saasi Isa daana fekk ku juddwaale ak ngumba docteur yépp tële ci ni mën si ko faj mu faj ko Isa daana faj siti Isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko Isa daana leen wax lañuy lekk ci seeni kër ak lañuy denc ci seen biir néeg te loola doon lu sori ab gisam kon dekkal ku dee ak sos ak dund te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko wol ko mu daldi naaw ak puus ab dund te mooy wéral ay tawat ak xaybu wu ko suñu borom xamal te mooy lañuy lekk lañuy denc ci biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju muy sos ak dund wala delloo si ak dund wala delloo si jàmm te jàmm ab bànqaas la ci tund ak nag won leen loo xam ni lu sori ab gisam la mu doon kiimaan yu suñu borom def ci moom muy ay kaawteef yoo xam ni bu suñu borom bindee ci ñoom ak ngëm danañu ci jaare ngir gëm waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn ci bani Israël ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote ba mu am ci ay saxaaba ay àndandoo te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen ak ginnaaw bu mu leen wan lim la woon ci ay kiimaan lépp mu yëg ñu weddi nañ la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci yàlla man ansaari ilallah foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun kon noonu ko suñu borom dogale ci Isa la koy dogale ci yonent yëpp dogale ko ci bépp borom pas-pas fokk rek suñu borom dina ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee jàppale ko ca woote ba jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale moo tax suñu borom ba Isa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci yàlla xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko noonu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun alxuraan biral na ci béréb ci fukkeelu béréb ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey waaye suñu borom leeralaale ci biir ni kat yàllaa ko musal yëkkati ko waaye ñoom rëyuñ ko salabuñ ko waaye yàlla dina na jox nirooleem daf ko niroole ak nit ñu rey kookee jàpp ni kooke la ñu rey jàpp ne Isa la ñu rey waaye Isa kenn rey loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu daal di wax ne rasulullah daal ne waaye nag rëyuñ ko salabuñ ko walaakin shubbiha lahu wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm ña cay woote it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer illa tibaa zanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi fukki tom bi ak ñaar sunu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi sunu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i sunu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa am nañu jàng la alamun lissaa mooy mandargam bis penc la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan joti leeral alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko yàlla yëkkatee
bis penc dana ko laaj ne ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leer rek Isa weddi gum weddi loolu ne waxu leen ko subhaanak maa yakunu lii an aqula maa laysa li bihaqqin ko mukk man ne ko waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta ma ko waxee xam nga ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isa aku mandargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isa ci alquran mooy Isa ñu di ko mandargaale almasih di ko dàkkentale ibnu Maryam aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruuhun minhu Isa turam ci ibriya ci ibraan mooy Yasoo seen soow ñu di ko bind Yasoo seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñ di wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réer waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dundu bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonent yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéene Yaqub di ibnu Ishaq di doomi Ibrahim loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye dañu dëppoo daal mooy Isa ibn Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza di doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhim salaatu wasalaam loolu mooy li nga xam ni nettalikat yi waaye dëppoo nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta juddug Isa alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an Najjaar mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag jëkk muy ànd ak moom jëkk muy sóobu bu wóor mu gis ne dafa ëmb Yuusuf doon nit ku baax lii may wax bible bi moo ko bind mi ngi ci ancien nouveau testament bi ci injilu Matta mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax bëgguta wuññi mbiram waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ci génn ci bi mu nekkee di xalaat ci mbir moom yi la ko am malaayika feeñu ci gént ni ko Yuusuf ibnu Daawud bul tiit mukk li ngay tiit ci soxna si amu ci ndax li mu ëmbi ruuxul xudus la leeru suñu borom la dana am doom nga tudde ko Yasuwa ndax mooy xeet li peuplem ci seeni ñaawteef ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant yàlla daal di continuer wéy nag di ànd ak sayyidatuna Maryam jël dundam waaye ñu ne ko daal mën nga koo bàyyi ba mu am doom nga door koo jël waaye loolu yi ku ëmbal daal du jógewul ci doomu aadama waaye leeru suñu borom la suñu borom noonu la nettalee ëmb bi ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyyan nee na bi mu ko ëmbee dafa dal di randu dem ci béréb bu sori Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi danañ tuumaal danañ yàq ab deram Muhammad ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal
kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel nee na lenn ci naafiq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def te fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla bu daan jaamu yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkk ji loolu moo waral Maryam dem làqutu ji dem beru ji loolu yi mooy maanaam li suñu borom wax ci alquran ni fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya ba mu demee nag ba toll ci matu bi ko mat wi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam na nit ñi dañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon njëkk tey wala aka neexoon ma bañoon a am loolu moom la suñu borom wax ci alxuraan ni xaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya aka neexoon ma deewoon njëkk lii mbaa sax ma bañoon a am waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadiha min taxtiha alla tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax sunu borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saa si la ball dex gu daw ni ko ëkku tàndarma boobu mooy den boo ko gësamee dana la indil tàndarma di tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel nit ñi xam sa mbir ak ñàkk ko xam du la wàññi dara bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama neseer a woor tey ba du ma wax fexeel ba noppi rek nee leen du ma wax kenn tey ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk loolu wax xataa dama ko wax ak ñoo As-Suddi ak Ibnu Aslam waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Lahm Bethléem ci bisu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxee ci taarix wax gi Isa waxoon ca bersu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa uxta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuki imra'a saw'in ñu ne ko yow day sa baay du woon nit ku kàccoore sa ndey di du woon ab caaxaankat loolu la suñu wax ne fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi ko ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaawte Haaroon na dañ koo niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Maryama daan géngeeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaroona moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaroona lu tax nga defee am ñun déedéet Haaroona benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaroon mbaa magi Haaroon loolu Saïd ibn Jubayr moo ko wax am ñu ne déedéet Haaroona mi ñu ci jublu mooy mbokkum Muusaa dañ koy nirole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi yi jóom na ci wax gi mu wax ni Maryama mii mbokkum Muusaa la ak Haaroon ci askan ndax diggante Maryam ak Muusaa ak Haaroona ay siècle ay at yu bare bare dox diggante bi
am na ci xadis bu wér ne Mariam dafa amoon mbokkum askan mbokkumum bokkal mu tudd Haarun loolu xadis bu wér indi na ko ndax imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonent bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétiens yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu ko Ali Imran lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ni ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko wax yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa uxta Haaruun te diggante Muusa ak Isa diggante bi kenn xamul lu toll ay ati at la nee na ma jaaxle def ci yonent bi wax ko yonent bi ne la mënu leen a xam mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonent ak ñu baax ne leen jëkkoon seeni doom nga xam tëj ko rek ni kee lañ ci jublu mbokk Muusa Ibrahima ay tondool Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu Haaruna woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ñoom ñëpp Haaruna la ñu tudd kon tur bi Haaruna moomu mën naa bokk ak Mariama benn baay bekk moom ndey ak baay waaye fekk dañ koy tuddee Haaruna mi nekkoon mbokkum Seydina Musaa waaye seen diggante mu sori na lool kon hadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaruna siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal lii seen màndarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ki ñoo def Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya muy ko yar yonte yàlla Zakariya ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul buma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba moom lañ rey noonu moom Zakariya mi jóge ya am ñu ni Yuusuf ibn Najaar mu lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daataan leer lañ ko tuumaal ni sa ko doon bëgg far def ci loolu yi waaye bi wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari ñu di ko laaj nangu wuta tontu waaye mu joxañ leen doom ji ñu gën a merati na jàpp ni leen di gën a saboté ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab liir tëdd ci bersu bi foofu nag la suñ borom ñëwee ak kàttanam wax lu Isa mu ni leen inni abdullah man mii jaamu yàlla laa def maa joxub téeréem dafa ma di yonent dafa may ku ñu barkeel fu ma mën a nekk dénk ma julleeg asaka li fekk maa ngi dund wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan kon wax ji Isa jëkk a wax dafa beneen ni moom jaamu yàlla la muy ak njaamam la jëkk a saxal ba noppi luñ ci tegu doogu caa teg daa di wax suma borom jox na ma ab téeréem def ma di yonent te yàlla de ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax ndax kuréel ci yahood yi dañ daan wax ni wax ju ñaaw daf ko ëmb ci jamono yi bi rek وما لي بغير الله يعبد مسجد